شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله. mbokk mi yow mi déglu waxtaan bi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci sangub sang yi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi nu dolli tuuti rekk ci waxtaan yi ñu weesu woon dañ ko doon def ci tomb bii di alquraanul karim. sayyiduna umar ibn al-xattaab radiyallahu anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alquraan ji yàlla dina ci yëkkati nit ba mu kawe lool waaye dina ci wàcc nit ba mu suufe lool. ñu dégg ci ne alquraan boo ko fonkee wormal ko di ko jàng topp ko yàlla dina yëkkati say daraja ba ñu kawe lool àddina ak alaaxira. boo ko doyadalee nag amoo ci soxla yàlla dina la suufeel àddina ak alaaxira. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis muy wax saxaaba yi radiyallahu anhum naan leen bég leen bég leen ndax du yéen a seede ne amul benn buur bu dul yàlla te man mi yàlla ma yónni. ñu ne ko aha kay sang bi seede nañ ko kay. mu ne leen alquraan ji nag bu doonoon ak buum lenn cat li ma nga ca loxo yàlla cat li ci des mi ngi ci seen loxo kon jàpp leen ci bu dëgër. bu ngeen ko defee du ngeen réer mukk du ngeen alku mukk. mbokk yi ñàkk xam maanaa aaya yi bum la tee jàng alquraanul karim du la tee amul yoon faawu yàlla fay la ci. ndax xadiis bi firndeel na ko man qaraa xarfan min kitaabillahi falahu bihi xasana wal xasanatu bi ashri amthaliha la aqulu alif lam mim xarfun walakin alifun xarfun laamun xarfun mimun xarfun. waxoon nañ ko ci waxtaan yi jiitu mu ne ku jàng téereb yàlla bi di alquraanul karim wenn xaraf yàlla fay la ci aw yiw. maanaam wenn xaraf boo ko jàngee ci téereb yàlla bi di alquraanul karim yàlla fay la ci aw yiw te dina la ko fulal moom yiw woowu mu la ci fay fukki yoon. muy leeral ne lu mel ni alif ak laam ak miim yooyu yépp benn bu ci nekk xaraf la loolu la ci jublu. xadiis bi day wone tamit ne loo ci mën a jàng lu mu tuuti tuuti moom alquraanul karim bu ko xeeb del jàng ba sub set loo man dinga ci am yiw bu bari. jàng gi di ko settantal nag dafa gën boo xamee maanaa bi dina waral ngay xalaat ci li yàlla santaane dina waral ngay xalaat ci lim tere dina waral ngay xalaat ci keemaan yi nekk ci biir waxam ji
di nga ci am ay xam-xam yu yaatu te am njariñ. lii firndeel wax jooju nag mooy li yàlla wax ne kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyaddabbaru aayaatihi wa liyatadakkara ulul albaab. mu ne téere la moom alquraanul karim boo xam ne wàcce nañ ko ci yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy téere bu barkeel ngir ñu di ko jàng di ko settantal ngir boroom xel yi di xalaat ci keemaan yi ci nekk ak di ci fàttaliku yàlla seen boroom subhanahu wa taala. mbokk yi waxoon nañ ca waxtaan yi jiitu ci tomb bi ñu nekk ne warteef la ci jullit bu ne mu jàngal doomam alquraanul karim ndax bu ko defut dina ko layoog moom ëllëg yowmal xiyaam ca kanamu boroomam te kon dina ko yey. wax nañu tamit ne xale bi buy dal alquraan bu ki koy jàngal ne waxal bismillahi arrahmani arrahim xale bi ne bismillahi arrahmani arrahim foofa la yàlla di dal di musal xale bi ci sawaram, musal ci ay waajuram, musal ci ki koy jàngal. loolu rekk jar na jàngal sa doom alquraanul karim. mbokk yi kon nañu jàngal njaboot gi alquraanul karim njëkk lépp moo gën a doon farata lépp luñ ko jàngloo. ñu bari nag jàpp nañ ne yóbbu sa doom daara mu jàngi alquraan da koy tardeel ci àddunaam. ñooñu àdduna rekk moo leen yitteel. ñenn ñi lànk ne duñ ko yóbbu daara ndax dañuy bañ mu sonn, dañuy bañ mu am lu ko naqari, dañ koy bañ a jooyloo. yow miy bañ mu tardé te nga jàpp ne ci àddina lay tardé te alxuraan a koy waral, xamal ne bu ëllëgee yowmal xiyaam di nga xam ne àdduna amul solo. bi ñu fi yàlla di indi dara taxut lu dul ñu defare fii sunu këru ëllëg muy alaaxira ba mu jag, ndax mooy fa ñuy dëkk te dootuñu fa jóg ba faw. àdduna du sax waay te li ñuy am ci wërsëg fii ci àddina ba nga jàpp ne xale bi dana ci tardé boo ko jàngalee alxuraan, yàlla noppi na ca wërsëg yi bu yàgg. kenn du dee te lekkoo sa wërsëg ba mu jeex. faw nga jot ci li la yàlla séddee. parax-paraxi taxu cee jot te waxtoom jotul, teey tamit teewu cee jot. li nu war kon mooy nekk ci li ñu yàlla miy mayee ka xañe sant. yow mi bañ mu sonn ba jànguloo ko alquraan, coono boo ko doon bañal di ngeen ànd sonn lu ko raw yowmal qiyaam. boo bañee lu ko naqari ba yaroo ko yarub lislaam, dangeen bokk amul naqar yowmal qiyaam wu ngeen dut xam fu ngeen koy saafara. te lum ci mën a doon yaa ko cay gën a mettile, yaa ko cay ëppale yow waajur wi, ndax li ko dal yaay responsable. yow mi doon déglu waxtaan wi bul fàtte julli ci ngeen gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون